aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yi fi teew yépp. nee na mi ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp. nee na mi ngi leen di siyaare bu baax a baax. kii nga xam ni ñépp a ko bokk. lislaam bépp a ko ñàkk. rawatina nag yoonu murit ndax ni mu toll ci yoon wi. sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali kàddu Seex Muntaxa akub siyaareem akub njaalam di ko jëmale ci njabootuk sëriñ Saliou Touré gépp. nee na bàyyiwul kenn, doomi boppam yi ak doomi xolam yi ak taalibeem yi ak taalibe yi sëriñ Tuubaa yi ne ci tund wi wépp te mu nekkoon seen jëwriñ. nee na moom nag day jëmm joo xam ni mu toll ci xol yi day ab yëg-yëg ndax digganteem ak boroomam moo tax. nee na li sëriñ Tuubaa di wax waxay suma tafat ilaa kan xaxat yaxafta min xawfika hoo kullu ahad. nee na daal mooy xaybatu yi sëñ yi sunu borom def ci moom. kon siyaar bi nag nee na dañu koy tàmbalee ci sëriñ Seex ni nga xam ni mooy jëwriñu sëriñ Saliou Touré di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. nee na di ko teg ci loxol rakkam itam sëriñ Abdoulaat ak sëriñ Moustapha sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou muy rakkam ndax sëriñ Saliou ni mu demee ak moom ka demee ak sëriñ Saliou ni mu demee ak moom. nee na moom itam yàlla sàmm ko dëgëral ko kàttanal ko. nee na nag siyaar bi mi ngi koy teg ci njaboot gi gépp. nee na mu leen di xamal ni sëriñ Saliou ku doon liggéeyal sëriñ Touba la. dundam gépp jox na ko sëriñ Touba ba deseetu ci dara. nee na moom mii mat na ci seede. nee na bi mu ko tàmbalee siyaar si mat na fanweeri at yu tegal. kon loolu nee na bokk na fi ñi fi njëkk a tàmbalee ñëw yàgg na lool. nee na njabootu sëriñ Abdou Khader gi tam amoon ndigal ci sëriñ Abdou Khader ñu wax ne sëriñ Saliou mu wax leen ni sëriñ Saliou Touré bu kenn demati di ko teggi, bu kenn demati Dakar di ko teggi. man mii seede laa ci. nee na wax na toog naa sëriñ Saliou Touré wax ko ba tàyyi ni leen la leen sëriñ Abdou Khadir digaloon sëñ Bas mii yaa ko ciy sàmm. ndax yàlla def na bi mu koy tal sëñ bii du dem Dakar mukk ba dëpp léegi rek la am ku ma koy wax ba dëpp te jaarul fii. kon loolu moom daal dafa amoon yëg-yëgub sëriñ Touba ci moom maanaam fu ma ko gisee rek te sëriñ Touba rek la ñuy wax. sunu borom nag def ci moom barkeel muy nitu yàlla. sëriñ Moustapha mu sëriñ Abdou Khader ma sa koo wax ni ko sëriñ Saliou Mbacke nee na ko sëriñ Saliou Touré de lépp lu ma mas a wax teg naa ci sama bët. sëñ Matar Jaxate mii xam na ci dara. nee na am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci mbooloo waaye moom boroom cër la. nee na léegi la koy nettali ci yoon wi. sëñ Matar Jaxate mii dund na ko ak moom diir bu yàgg boo xam ne dara duggul ci gémmiñam. sëñ Matar ñaata fan la? fukki fan ak juróom loo xam ne dara duggul ci gémmiñam. ba bis mu ni ko nag dama wooroon xaal laa bëgg a doge demal wutali ma xaal andi. kon moom loolu rek la ci mën a tënk waaye nitu yàlla dëgg ngi noonu.
koo xam ni tam ak dëddoom àdduna kenn xamul fu mu yem ca col ga ak ca dëkkuwaayam. xam ngeen ni kër gii bu liñ ci defaroon ko si néew bi ñu ko defaree yàggul te lu ne jaar na ci loxoom. ku mu mas a gis nga bokk ci Sëriñ Tuubaa wala nga bàyyi koo Tuubaa loo fekk rek jox na la ko. day joxe ba ki yor dépasse bi mu nungu ko joxe ko ci biir këram. kon moom moo tax ci fajar nee na gént de moom daaw ko nettali, waaye li ko ci yéem bi fi sëñ Saaliwu bàyyi ko liggéey bii mu ko doon liggéeyal Pout sëñ Saaliwu da ko seet ci këram. man mii xam naa ci dara. boobu la fi sëñ bi door a bàyyi ko am sëñ Saaliwu lu mu wax ak moom. nee na ñu tàggoo muy jëm ca toolam ya mu fanaan xëy suba julli fajar doxantu ba dëppaat mu tëddaat gént sëñ Saaliwu lu kéemaane la. bii ci guddi nee na yàlla seere na lii muy wax ci suba gi la gént. nee na moom ñu toog nee na musal yére yu tilim ni gént yi tëddee rek mu mel ni ab dëj daal daa xew mu war caa dem moom sëñ Saaliwu Touré. nee na mu gis yére yi ni mu tilimee nee na mu dugg ci walisam moom am na ku sëñ Saaliwu Touré ànd waaye xàmmewu ko. nee na sëñ bi mu ne ko moom sëñ bi ma jox la mbubb garaam mbubb wala xaftaan lu ci gën mu ne xaftaan day ko gënal. mu dem ci walis fi génne yére yi fekk mu mel ni du mbasin mu yëkkati jox ko. mu dem ba koy bëgg a sol mu xool ni am na mbasin ci biir mu génne ko jox ko. nee na loolu yéem ko xamul lu mu doon waaye loolu tey suba la. kon moom daal Sëriñ Tuubaa boole na ko ak moom ndax yoon wi mu fi mujjee booba sëñ Sall Touré gëj naa wax ak ñu bari ci sunu kanam la maak Ahmed mii waaye bi sëñ Bass agsee mu xàmmee ko bu baax ba tàmbalee tudd nag sëñ Abdou Khadar. kon waaw mu ne ko ñaanal ma ci liggéey bi mu ne ko sëñ Tuubaa moo lay ñaanal. kon moom bu nu ko ñàkkee adduna sépp a ko ñàkk ndax li mu doon njariñ ci jamono. ndax bokk na ci ñi nga xam ni seen borom di leen ruus ci kaw suuf muy jëmm ju jafe ku bëggoon nit yàlla yi. nee na sëñ Sall Touré nettali na ko kenn ci nit yàlla yi mu nekk ak moom fii ci kër gi mu ànd ak moom ci Serigne Saliou kooku di ko wax ni ko Serigne Touba nee na kon moom ku jege Serigne Touba la. te moom mii de mën na ci seede yoo xam ni moom mënu ko wax ci ab rajo ci yu mu ko wax yoo xam ni moom dem na ba teg ci bëtam. kon noo ngi koy ñaanal bu baax ndax ñaan du doy ndax Rasulullaay sax dañ koy ñaanal yàlla na sunu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem te sunu borom dëgëral njaboot gi defal leen itam te nee na gëm na ni mbirum saay sëñ Sall Touré saa su xëyee day gën a jëm kanam rek ndax léppam jox na ko Serigne Touba te loolu nag ci yéen rek la ko Serigne Touba di faye yéen njaboot bi ci la ko Serigne Touba di faye ndax tëlul woon ak njabootam léppam Serigne Touba moom daal nee na xam ngeen ni sëñ Sall Touré bàyyilu leen fi dara. kon nag nee na seen xel dal bu baax seen njortu rafet te ngeen xam ni bu ko fi sëñ Abdou Lahad Mbàkke di andi laajoon ko sëñ Saaliwu Mbàkke da doon waxoon ni ninu dinaa leen andil koo xam ni dina leen àggale ca yàlla. loolu itam fii jamono toll
néew na ñu dégg ko. kon ku gis lim fi jëf ni mu fi dajale taalibe Sëriñ Tuubaa yi ni mu leen benneele ak Pastef bi mu def ci ñoom nga xam ne Sëriñ Tuubaa nu ngun ab liggéeyam. kon nag sëñ bi daal ne ñu koy fàttaliku bu baax di gën a sant bu baax di gën a feddali seen digganteem ak moom ci yéen. sëriñ Seex sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu baax yaag sa rakk yëpp nee na bàyyiwul kenn ndax yéen ñëpp yéen a fi dig njabootam su ngeen dajaloo di jëmmam kon mi ngi leen koy siyaare di feddali nag digganteem ak yéen la mu jàppoon ci moom tey la ko gën a jàpp ci yéen insha allah lépp lu ngeen nekk nee na dina ko ànd ak yéen nee na mi ngi sant bu baax a baax mi ngi leen di ñaanal bu baax yàlla dëgëral leen te sàmm leen. nee na moom de amul benn jaaxle ci yéen ndax tëdd na ay at te dara yàqu lépp daa gën a jëm kanam. loolu mbirum Sëriñ Tuubaa la mbirum Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa fu mu def dara du ko dindi. waxoon ni yàlla rus na def barke ci barab dindiwaat ko. yéen nag ku xam sëñ Saaliw li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa jënn jëf ji rek mën naa defar su seeni mbir ci àdduna ak àllaaxira. kon amul ci yéen benn tiitaange wóor na ko ni lu mu fi bàyyi day gën a sàmm day gën a ñoŋ day gën a yëkkatiku te dara du ko yàq. jërë ngeen jëf. waaw. sant bu baax a baax sëñ Modou Mbaye Samb sëñ Cheikh nee na nga jox sëriñ bi kàddu gi. xam naa li ma ci teg rek sëñ Bass ci li ma doon wax damaa ñëw fii sëñ bi ni ma million bii de sëñ Bass Abdou Khadre moo ma ko jox daal di ree ni ma ci mbàkke de moo diwa ma ci jox million ak moom ne ma waaye mag de ku ko bégal dina xam ne am na cummikaay ne ma mag ku ko bégal di nga xam ne am na cummikaay te sëñ Bass bégal na ma démb. kon noo ngi santaat bu baax kàddu gi ki ko yor muy sëñ Cheikh Touré jox na ko Modou Mbaye Samb waaye nun taalibe sëñ Tuubaa yi comme bi boo daan ñëw ñun ngay woo ñu agsi sëñ bi man képp la daan may nga dugg ci biir ma agsi ñetteel leen te la mu doon wax teg na ci sunu bët. am na loo wax nag léegi lu la sunu borom bon bi nu ko defaree moom ba noppi ba yegg ñépp taxaw di xaar lu mat waxtu ñu ne dafa am lu war a ànd ak moom ñépp jaaxle ma gis Moussa Fame mu ne ma mbubbum Sëriñ Tuubaa mi ñu war a teg ci kawam waaw sëñ bi dafa wax ni bi nga ñëwee ci ñi fi teew fekk nga fi sëñ Xalil mu soxna moomi ak sëriñ Abdou Lahad mu sëñ Moustapha